ñun ñëpp mës nañoo dégg ay nettali ci ay mbindeef yu raglu yuy dund sunu biir. ñett yi ma la ci waaja wan bokk nañ ci gën a siiw. ki ci njëkk mooy meer màtte. moom nag meer bu màgget la ba sëgg. daf lay woo ci baat bu neex te woyof. waaye soo ëlbatikoo rekk mu soppeeku tëb ci sa kaw màtt la nga mujjee mel ni moom wala nga faatu. bi ci topp mooy mbindeef mi ñuy woowee kuskondrom. moom nag nee nañu dafa gàtt am doole, ndëggu tànk yi dafa féete kanam ak ginnaaw, mu am këll ci digg ginnaaw gi. moom nag guddi lay gën, ku mu dajeel daf lay dëkk bëre, bu la daanee nga faatu. soo ko daanee jël këll bi am alal ju bari, ndax këll bi bés bu nekk boo yewwoo da ngay fekk mu fees ak alal ak xaalis. ñetteel bi mooy mbindeef bi di fasu benn tànk, ñu koy woowee càpp keleng-leng. moom nag àjjuma ci guddi lay génn, ku mu dajeel ci mbedd mi su seen bët ñeentee da ngay faatu, waaye boo ko gisee te gisula da ngay feebar wala nga tàqaliko ak sa sago. bés ni ki tey boo dee doxati njolloor baa guddi ci mbedd mi da nga xam ne yow rekk nekkoo fa, xëy na kenn ci mbindeef yi mi ngi lay yoot.